V Universel Vision. V Universel Vision. Fanko fogon dul fofa Seydi Bara Ama yalla teral nel ko mana inu ya betu dolan Fanko fogon dul fofa Seydi Bara Ama waxtu dul wax ya xal gamal fi man so delu len ci yalla gañi Seydi Bara Ama ibi dufne mbol ku japp ben kale tek jam borom man tamal fardu jami hobido mas Seydi Bara Ama ibi dufne lek lama fatam to anda arifu nulle yalla ku ko xam wonatu la Seydi Bara Ama yalla rasulullah Seydi Bara Ama bajama non naw si adal la jotanom Seydi Bara Ama dige festam takuta wa fallare julli gal bade ko amul dara la ci wayno Seydi Bara Ama Yendo yang konan ya makhraja anyas ke tumane namaski arul haqi Seydi Bara Ama so yang konan alinaba alani akadotonya Seydi Bara Ama qawirdu wa taqayyu la Jalo Seydi Bara Ama amne kaga xamone ku la gete tine ko yaayol ku don la ci fone gogi Seydi Bara Ama madde sopna la giriyana jam sala bari jam buragal borom bari Seydi Bara Ama Mande sopuna la giriyama janta arabai jamu gal gorobagi Seydi Bara Ama Mande sopuna la giriyama Umar malle jam jamu gal gorobagi Seydi Bara Ama yakuna geddu ko legge naw ma todona ñere nga jaane on gam len Seydi Bara Ama dina fekk sappe mbaggal mbagg loolu na xoli ànd la waaye tey jullikat yi ñoo gën a doon naa fekk exemple boo jëlee sa daal teg ko si jumaa ji booy génnee kam na ko sàcc sa portable bu ko waddee dañ ñoo koy sàcc pourtant boo demee église yi yaru na yaru boo xam ne bu la fa war dañ koy organiser xasuma jullit ñi de ndax jullit li muy defar est-ce que kon am nañ ci wala amaguñ ci bàyyi du question course yu ngay yore course bi du lii mooy wirde du lii mooy wirde du jàng alxuraan ngay jàng bu la mooy alxuraan dañ la zaahir bi ngay topp di ko wër-wër la waaye loolu bëgg a topp mooy baatin bi baatin boobu nag la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàng waaye bu dee arabien bi jàng ndax boo bindoo turam xamul boo jàng waaye baatinu alxuraan la jàng moo tax mu am sañ-sañ laa ilaaha illallah muy dégg wax yu yonent Yàlla wax boo xam ne ci yàlla la jóge jaaree ci Jibril mu toll foo xam ne Jibril amul fa place moom la ñuy wax hadisul kursi yàlla di wax ak moom directement ñu ne boobu nag hadisul kursi la waaye moo tax xàmmee dafa am dëgg la xàmmentu dafa am ràññee dafa am yàlla nañ yàlla may di ko dund yàlla nañ yàlla dogal suñu buumu kiiraay yi dox suñu digganteeg suñu borom képp ku buumu kiiraayam dogul sabara nga jëm ku yàlla bëgg a dugal àjjana rek même boo demoon bay sukkuraat sa buumu kiiraay dañ yàlla na yàlla may sa buumu kiiraay ci barke yàlla ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm suñu xarit muy Baye Pape ñu ngi gërëm suñu xarit Baye Jibi ñan lii àdduna bi yëpp ñu ngi koy feete boo demee Kaolack yaa ngi koy fekk yaa boo demee ba Casamance yaa ngi koy fekk boo demee ba Tamba yaa ngi koy fekk boo demee fu ne yaa ngi koy fekk lu waral loolu ndax kii waral bis bii moo tax ndax
guddi gii ñun suñu mawlud la ndax mawlud mooy la mooy koo xam ne jëmmi njëriñ la wàcc ngir jëriñ jaam yàlla ñun bu Baye Ousmane ñëwul est-ce que dinañ naan si fayda kon ma ne dañu xoolaat bu baax te taxawaay yàlla na yàlla dimbali amiin yàlla na yàlla taxaw amiin yàlla na yàlla sàmm amiin bant nag yàgg ci ndox taxul ndox déedéet laay bu ko yàggee ba nduru ko sax may jaawale di jësit la de waaye du jësit laay bant rek ngay xam ne du jësit boo ko duuxee nga xam ne dëgg bant la day dellu ci yàlla yàlla may di yóbbu maqaama yaari ci barke yu jàmm ñu ngi gërëm Baye Pape di gërëm ñëpp di gërëm Serigne Baye Daaw ñu ngi ziar bu baax di leen ñaanal yàlla taxawu la di leen ñaanal yàlla sàmm la jërëjëf mbooloo mi ñu ngi sant yàlla di julli seen bi de xam ne lii tey teraanga gënu ko rëy lu ne gis naa fu ne dem naa fa waaye Baye Pape soo xol la yàlla fay ak sa bëgg Baye Ousmane tant bi tey ku fi ñëw sa xel dem na si lislaam tey lislaam yëpp a toog Baye lii la bëggoon Serigne Touba lii la bëggoon Sidi Hadji Malick lii la bëggoon Maam Limaamu Laay Yoof lii la bëggoon lislaam ji moo toog waaye nag ku bañ a jur doom boo juree doom dégg Baye ñu ngi nuyu kilifa yëpp di njëkkee si nuyoo bi ki nga xam ni buñ ko joxee kàddu bala moo wax ni peex bismillah nan may Abdoulaye Zirou Gaye mu jàll si président maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu sama xarit Serigne Alassane Sylla góor yàlla mi ngi nee toog di wax ni l'islam jàngi boo demee Nigeria Baye moo ko toj nga dem Soudan Baye ko toj nga dem Cameroun Baye ko toj nga dem Guinée Baye ko toj nga dem Nigeria Baye ko toj pee boo dem ci yoonu l'islam fekk nga fa Baye لا إله إلا الله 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 زواتي ذاتي مرام زواتي ذاتي مرام رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لقد أوتيك كل فيكون فضل الله برهاما لقد أوتيك كل فيكون فضل الله برهاما وخديم الحق ما واقو ولود الكل برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله منحجر في الدنيا خالم بمضم درد غير سيدي مرحمة دون يتجبر قيبه منحجر في الدنيا خالم بمضم درد غير سيدي مرحمة سيدي مرحمة القيب حالم بمجار ملاكي سجوتيرو سيدي مرحمة روحو يا جران تكنت قيبة يوم نغي سفل باي يوناتو مرحم بندم سيدي مرحمة بونغا دارو سفري مالتا الجهل تبرخام لندي بيندي غاري غاري سيدي مرحمة وانا سوق ولا موضوع وانا سوق ولا موضوع
ko hala woni ko amata wadi do de sima xama shere sakona barke fapes shere sakona barke fapes baynas ten refunge kagay do na sheikh bayo sima xama amin ke amin mara merci Seydi Maham bode kheti ngera may sidi Maham jeune la nekk su koñ bi nekk muhaddamu Baye mu nekk référence mu nekk ku bëgg Baye Ousmane ku bëgg Baye Ousmane dama lay bëgg tuddee moo ko woon bés bi ngir leen kóllëre rek ak mbaax ak jeunesse bi war a roy ci moom maa xam ak fuuf waaye jëlul lu bon teg ci kanam Baye Niass rek a ko ñor di gërëm Baye Amadou Camara Baye Amadou Camara moom dañ ko war a ñaanal sëñ bee koy sàq suñu te it dañ ko war a ñaanal mbaax gi muy def ci sëriñ bi rek doy na mel ni ñun ñëpp la ko defal kon ñu ngi koy ñaanal yàlla guddi fan ak wër ak alal yàlla musal la ci cat daa am foo xam ne nag dama fay taxaw muy sama xarit sama doom nday du président conseil spécial du président Macky Sall mu nekk nit koo xamante ni li tax ma ne damay politique aw ma xol iñaan sama xol waaye aw ma waaye mën naa wax ju rafet mais am na ñoo xamante ni yor nañ alal di ko jëmale ci nit ñi te dara taxul Morso dafa nekk nit koo xamante ni problème nit ñi moom mooy problème am moom nag xoolal dinaa leen wax leen de dina lakk ñu bëri barki Baye Niass désormais nag man moom mënutuma bàyyi kenn mu koy wax lu toll ni laasa ma yëg ko te du ma ko défendre ndax nit ku baax la nit bu baaxee da nga koy défendre nit bu yéenee jàmm yàlla yi jàmm dañ koy défendre surtout alalam koo xamante ni boo woo ko ci lenn moom mooy xool ba mu nekk yëg ci alalam ne la kaay am di dem ci kër yi di xool néew du doole yi kon kooku lañ ko war a ñaanal jàppale ko man de su ma gisee lu koy yàqal dinaa ne ko Omar président xoolaatal fi ngay teg sa tànk bu baax wóor déedéet ku ko yéene jàmm ma yéene ko ma yéene la jàmm de waaye ku ko yéene ayib am nga problème dinaa la jébaane ba nga xam ne jébaane laa man noonu laa mel je suis direct noonu la ma Baye Ousmane bindee man noonu laa mel nit da ngay dëggu nit da ngay am pas-pas nit day am ambition waaye nekkoo dara ci dëkk bi lu dul yàq baaxul yàlla ñu yàlla musal kuy yàlla ñu yàlla musal si kuy yàq président li ma lay bëgg a wax mënu ma la ko wax waaye dinaa la ñaanal wallahi barki Baye Niass barki borom guddi gii billahi barki Baye Niass billahi barki Baye Niass billahi barki Baye Niass barki Baye Ousmane li nga bëgg ko am dama kontaan jàng nga de nga bëgg di ko am de barki Baye Niass xamu leen ma nag te it nag woote wu ma sa bopp de waaye Baye Ousmane moo ma defar man Baye Ousmane moo ma defar damay sol jiit sol kap di ànd ak yéen waaye ku am cër laa ci yàlla du man maa ko liggéey dañ koo def si man
Baye Ousmane moo ma ñaanal jox ma waaye du sama góorgóorlu du sama mën-mën waaye ku moytu nag na ma moytu damay duma de barki Baye Niass la ilaha illallah maa ngi gërëmaat Baye Ousmane bu baax del duma bu baax di gërëm waa koñ bi duma bu baax di gërëm waa kër Baye Jibi di ñaanal yàlla Baye Jibi jàmm mu nekk nit ku baax mu nekk nit koo xam ne ku bëggoon Baye Ousmane la man ak moom la woon ak Baye am bi ñun ñoo doon defandoo programme bi yàlla def li Baye Ousmane bëgg ijaasal Baye Ousmane ijaasal Baye am ne ko demal woote jaxaay man ma nekk fi man ak Baye Jibi di doxal ba mu yàgg moom mu ne day tukki ma ne ko waaw ma ne ko tukki bi lu ko waral munu ma man de Pape dama am responsabilité suma kër te sama yaay man la yaakaar samay rak dëgëruguñu te lii munu ma ko seetaan ma ne ko alhamdulilah ñuy déggante mun may continuer programme bi bu ko mës a bàyyi ba tey 6 ans wala 7 ans yoo xam ne déggante wuñu xamuñu temps teewut ni bu programme bi amee dama koy def looloy kóllëre loolu mooy àndoo ci yàlla nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci li ngeen bëgg te yàlla rek tax maa ngi sant yàlla bu baax di sant mbokk taalibe yi di leen jéggalu waaye lii yëpp képp ku ci déggee di ngeen xam ne defaru rek moo tax lii am Baye Ousmane mi ngi ci jotaay bi Baye Ousmane ñaan na ci jotaay bi gëm naa ni képp ku fi nekk tey boo fi jugee di nga yeesaat bés tàq ngay def barki Baye Niass billahi azza wa jalla su ma juumee nag ngeen xam ni ci man la waaw xel day fàttu maa ngi gërëm ñëpp di gërëm Mbayloo mu nekk nit ku baax nit ku suufee nit ku gore nit ku bëgg sama leader bi nag Mbay danaa la wax dara xam la tax tey ma am ci yow benn cofeel boo fàttalikulee benn jour dañoo toog ci jotaayu programme ministre ñu toog Omar Sow jël parole mu wax ba pare nga jékki-jékki rek jox ma loxo waa ji dañ ko yéexam jàmbaar la quoi daa sañ ma kontaan ndax dangaa wax sama waa ji lu baax ci laa la laajee sa contact te ba ma fa jógee damaa dem ci moom ne ko Mbay ku baax la ndax mu ngi lay waxal lu baax man noonu laa mel je suis comme ça boo bëggul woon Omar wax moom ci moom lu ma ñaaw foofu la ñuy jotee foofu la ñuy amee problème bu mag waaye sant yàlla ba nga waxee ci moom bu baax maa ngi nuyuwaat sëñ Mbaye borom course bi maa ngi nuyu ñëpp daal ku lim da ngay juum waaw ndax borom xam-xam yaa ngi fii toog jotaay bi nag jeexul de ndax mbiru Baye Ousmane la mbir mi mbiru Baye Ousmane la de maa ngi gërëm nag bu baax a baax a baax a baax a baax sama yaay maa ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax sama yaay ngeen ñaanal ko yàlla na mu gudd fan mu am wér ngeen ñaanal ma teraanga ba mu mën koo dimbali maa ngi sàkku si yéen ñaan googu ci barke bés bi ñaanal leen ma loolu bu baax a baax maa ngi nuyu ñëpp daal maa ngi gërëm sama soxna maa ngi gërëm sama nijaay Vieux Fall attaque
comme ni ngay waxee si xadara bi rek sëñ Fall dinaar waaw maa ngi jégaluwaat beneen yoon ci kàddu yi waaw di jox borom xam-xam yi di leen wax ngeen teewee waxtaan yi ndax waxtaan bu am njëriñ la waxtaan la goo xamante ni buy dimbali doomu aadama yi la asalaamaaleykum wa V Universel Vision. V Universel Vision.